général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu téwér di ci nuyu kilifa diine ci réew mi bàyyi nu kenn di bàyyi xel tamit waa jàngu bi te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mun ko xar ñaar jëf jooju rëy na loolu macha allah allo Pa Moussa waaw nga jóge Touba xëy tey altine mu mel nii nga fekkaat fi coow jëm ci sa ndodd mënuma cee ñàkk bañ a wax ndax lu la laal tamit xëy na askan wi dañuy xaar Pa Moussa nga indil ñu peut-être yow sa version des faits coow li amoon na fi waaye ñu xëyaat Clédor Sène tegaat ko ci biir waxtaan woo xam ne mi ngi ko doon def ak suñuy naataangoo télé bu baax bi. jaajëf tudd ci reveniraat ci fee yi. waaw Pa Moussa. waaw bi nga déggee li nu mel man nag ma sañ laa laaj. bu dee mën nga nu fàttaliwaat wala nga dikkaat ci mbir moomu ñu lay tudd à titre de rappel lan moo xew sa diggante Clédor ak coowal audio yooyu noonu. xam nga boo taxawee nga ne ñu fàttaliku wala à titre de rappel ça veut dire que lu weesu la te li weesu ba muy xew wax naa ci la ma cay wax joxe naa ci sama ay argument lépp loo xamante ne mi ngi ci boobu ba léegi 2021 amul évolution ba tey amul lenn lu fi bees pourquoi en fait on est passionné des débats stériles improductifs yaa Moussa yow am na loo xamante ne am nañ ko ci jaar-jaar tey boo amoon kaamil ma tegal la waatal la nga xam sénégalais yi xam kaamil soriwu fi de. andi ko kaamil soriwu ma andi ko te danaa kay indi parce que man moom sama jot. andi ko yow kay li ma lay wax amul wër-wërloo amul la li ma lay wax amul wër-wërloo li ma lay wax kay du ñàkkul kaamil. jaa na ma jege yàlla dogal na nag xam naa maa ngi jàpp. waaw kay bismillah te defe naa yaa ngi maa ngi jàpp. waaw kay waay kon bismillah lii de ab kaamil. jërëjëf yaa Moussa yaa neex a waxtaanal nag nga jublu ci wax ma waxi kaamil. billaahi wallaahi wataalaahi mësumaa jël vidéo Clédor Sène teg ko ci pénc mi. audio wala vidéo. audio ak vidéo audio la wax ji audio la. billaahi wallaahi wataalaahi mësuma jël audio Clédor Sène teg ko ci mbedd mi loolu benn la. ñaareel ba ci waat bi ba tey. waaw mësuma koo yéene tarfatal ay ni lu bon moom ak ku mënti doon waxatuma la kaso. wallaahi al azim fii laa ci mën a yem ku gëm baax na ku gëmul baax na. doo dugg ci benn détail. seeru ko xam nga moo tax ma ne la détails yi. kii na gis nga boo ma mayee. yaa Moussa waaw allez-y. parce que am na yoo xamante ne tamit. bu dalee yenn ñooñ. xëy na mën nga poser wu question. dama bëgg gars yi bàyyi loo ma xel lii. Ousmane Diagne moo nekkoon substitut procureur bi ñu may entendre man ci affaire médecin il était le substitut du procureur léegi mu am benn phase enquête boo xam ni dafa teniroon assisté ci auprès du juge d'instruction man moom ak maître Khoureyssi Ba ci cabinet mu posé ma une question à charge pour Ablaye Wade parce que le dossier était politique mais ba ma ko tontoo dafa am malaise ci saa si dafa tëdd ci table juge bi ni biiram day metti noonu la quitté audience bi kon tey jii kooku ne woon ab substitut procureur ci affaire médecine André Ziavaz mi nga xam ne moo démissionné woon nekkoon président. lii moom ci place publique bi la du audio privé moom moo ne Ousmane Diagne un excellent ministre de la justice un procureur exemplaire dont le parcours la trajectoire est saluée par tous ci professionnalisme ci droiture ci lenn loo xamante ne mi ngi def gàkk ci jaar-jaaru doomi aadama kenn mësu cee dégg Ousmane Diagne mu ne moom moo nekkoon substitut du procureur jamonoy affaire Maître Sèye yaa Moussa journaliste nga mën nga vérifier affaire Maître Sèye Ousmane Diagne n'était même pas à Dakar mi ngi nekkoon substitut du procureur à Saint-Louis jóge Saint-Louis dem Kolda mën nga ko vérifier sénégalais yi wax mën nañ koo vérifier Ousmane Diagne ak Pape Moussa Sow yaa ngi faussé comme yàlla ak yàlla yemuma ci Ousmane Diagne mën nañoo continuer waat dama toog diir bu yàgg communiqué wu biñ ma laajee ma ne leen li tax communiqué wu moon diir bu yàgg parce que dañu nekkoon ci bataille judiciaire te dama gis ne ci biir défense Ousmane Sonko jàpp naa ni am na ñu ci def une influence négative dama doon junj foofu te ñëpp nekk ñu di liggéey en faveur de Ousmane Sonko dama doon junj foofu parce que dañ ci am ay xarit te ñi may waxal ñu may ciblé xam naa leen. On ne tire pas de
sur la défense de Ousmane Sonko en plein procès léegi nag àgg nañu terminus ñëpp gis nañu bi Cour suprême rendre verdict maître Cheikh Khoureyssi Ba empressé wu def déclaration ni match bi nguur gi gagné na ko que Ousmane Sonko mënatul bokk ci ay élections présidentielles. gis nga yaa. waaw épisode bi tamit lan moo xew foofu. non Ousmane Diagne. feu maître Khoureyssi Ba yàlla na ko yàlla yërëm. te xaaree ko aljana. nekk avocat Ousmane Sonko daj ci lu ne. ku nekk xam patriotisme am mu taxaw ne une influence négative contre Ousmane Sonko. moom lañ dégg ci moom Clédor moom ak sama papa ak sama yaay. ñii muy wax nii seen jaar-jaar xanduma pënd ba muy Ousmane Diagne muy maître Cheikh Khoureyssi Ba yàlla na ko yàlla yërëm. bu dee ñii lañ mën a sosalee nii ndax nee naa la Ousmane Diagne jamono yi mu defee maître sëy Saint-Louis la ko fekk mu jóge foofu dem Kolda nekkul woon sax Dakar moom mu ne il était substitut du procureur à Dakar donc comme que ñii lañ mën a waxal lii. ak ñii fi ñu toll. ak Pa Moussa bii nga xamante ne saway benn ab ndongo daara buy wëndëng rek kon loolu luñ ma mënti wax ci ñii nii ak seen liñ daj ci Sénégal wax dëgg yàlla ma mën ko muñee lii yaa Moussa li tax ma ne ci yow mii nii laa mën a ñëw pour leeral parce que lii nii ba muy xew question audio yooyu yow fa ma nekkoon xam nga ko bu baax muy le Dakar waa 221 kon yow te journaliste nga xam nga nu ñuy coordonné ay émission yu ni mel amul lenn lii ma waat nii ku mu doyul it gëmal lu la neex waaye man dans mon intime conviction sama fort intérieur dans la solitude de ma conscience yaa Moussa je suis tranquille très tranquille nit nag lu mu am ci ñaawteef amul problème sëñ Touba lañ doon waxtaanee léegi lu mu dajul yonent bi lu mu dajul keneen ak keneen lu mu dajul amul problème na nit xalaat lu ko neex mais personnellement je suis responsable de ce que je dis ce que les gens comprennent ku ci nekk mën nga ci am sa kii bu la neex mais nag wax dëgg yàlla am na loo xamante ne pour man en fait parfois ça frise la lâcheté sama yaay lu ci yoonam ci wax ji bu dee loolu bu dee wax ji loolu la rek lu ci sama yoonu sama yaay. te yemul ci sa yaay kese de. lu ci seen yoon ñooñu. ta sœur également. lu ci seen yoon wax dëgg yàlla daal lu ci seen yoon. mais dafa am problème sa diggante Clédor. ba mu jéggi sa jëmm di tudd sa sœur di tudd sa yaay. et à quelle fin aussi parce que lan moo sabab li nu mel. moo tax ma ne la. lii nii bu dee cache derrière. non li nga wax nii ak lii ñu wax nii. lan moo ci sama yoonu yaay. laaj naa la ko. ah déet man kay maa ngi woyam ci njàqare boobu sama sœur lu ci yoonam bu dee moom li mu wax rek ko koy xanaa man ak yow la pa yaa Moussa. exactement kenn ragalu fi kenn. jarul braquezam mettre say nangam kenn tiitu fi kenn Pa Moussa fi mu jógee ragal amu fa de. lépp lu waay jaay mën nañ koo jënd waaye nag maa ngi lay wax ne démb demoon naa Touba ay kilifa dañuy dajeeg yow nan la sëñ bi fi nga ko teg ci worma ci yar waaye ñun foofu lañ bëgg a taxaw moo waral yenn yi duñ ci dugg nee naa la moom ak sama papa ak sama yaay donc Kéba Mbaye daf ko doon wax ci benn discours inaugural en 2005 à l'UCAD mu ne ñun sunu taarix mag buur la nee na même dañuy mën a fermer nos yeux sur leurs erreurs d'appréciation et de jugement waaye nag wax dëgg yàlla bu dee dara desul rek lu dul jàmmaarloo mën nañ jàmmaarloo ku ne waaye nag dal dafa gën ci lépp waxtaan ci xam-xam parce que tey jii nii yaa Moussa li fi nekk ci urgence Sénégal l'emploi des jeunes la précarité les inondations l'économie les finances publiques le secteur privé etc tout autant d'enjeux ñu war a nekk pour mën a waxtaan ci ay audio wu 2021 vraiment yow en tant que journaliste je sais que tu vaux mieux que ça par rapport ak la productivité du débat public les autres journalistes am nañu capacité d'élévation de mettre à la place publique li nga xamante ne moom mooy intérêt sénégalais yi muy l'essentiel ñu jëm ci te nag man moom wax dëgg yàlla et c'est la dernière fois lii nga xamante ne am na fi nii ma la ko waxee ak nii mu jéggee man te parce que ñaar ñi rek dañoo doon ñoo xamante ne ay emblème lañ ci droit
man ñuy sama royukaay muy Ousmane Diagne ak maître Cheikh Khoureyssi Ba ak ñeneen nag. waaw léegi nag bu ñu muccul ci yenn yi man du ma ko mucc donc kon wax dëgg yàlla bu ma amoon lu ma gënal ñu wax ci yitte réew mi ñu wax ci fii Sénégal di xaar parce que nag attention yaa Moussa projet la boo xamante ne kii en cours liggéey bi am na solo engagement bi volonté politique bi mais sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo payé au péril de leur vie de leur liberté parfois de leur intégrité physique am na benn convocation Ousmane Sonko fii la ma fekkoon on a failli attaquer Sénégal 7 fii la ma fekkoon donc kon sénégalais li ñu daj pour que mbir yi yegg fii nii mbir yi doxee nii dafa diis yaakaar bi espoir bi nga xamante ne am nañ ko ci le duo Ousmane Sonko Diomaye mais dafa rëy en fait cultivons à ce que ñu am ci penc mi Sénégal li nga xamante ne moo ñu jëmale kanam malheureusement parfois dama koy wax dafa mel ni c'est la société sénégalaise moom moo xam am benn feebar mooy ne dañoo bëgg ces choses émotionnelles là quand le tiktoker là comment il s'appelle le gars là waay Adamo y a des milliers de sénégalais yu taxaw di seetaan yoo xamante ne bu ñu paree mu loolu lañ ci jëlee duñ la ko wax au moment nga gis professeur Cheikh Oumar Diagne professeur Cheikh Bachir eneen ak ñeneen Souleymane Bachir Diagne bu ñu doon live tey jii di lu mot 100 personnes du leen seetaan alors qu'on veut avoir une société boo xamante ne on parle d'émergence mais aussi d'émergence citoyenne dañ ko war a suuxat ñuy xool lu ñu amal njëriñ ñuy wax lu ñu amal njëriñ te lu ñuy jëmale kanam loo xamante ne boo ko seetaanee ba pare moo tax à chaque fois bu may commencer émission may ñaan yàlla ñuy wax li suñu waxtaan amal njëriñ askan wi. parce que njëriñ boobu rek moom moo am solo. mais malheureusement parfois tu as l'impression que Sénégal yenn débat de personnes ay xaxarante tootoo tàppapaate kii moo dóor kii yooyu dafay mel ni lu leen neex. dëgg la mais wax dëgg yàlla yaa Moussa boo ma envoyé audio en privé yow. waaw man ma tasaare ko ci mbedd mi. bu yoon di jàpp ku muy jàpp. yow mi tasaare. tasaare mooy infraction. exactement. boo jàppee ne yow dama laa tasaare yow na ngi da ngay dem porter plainte bu dee da nga jàpp parce que diffusion de données personnelles c'est protégé par la loi. déjà il y a une commission pour ça. CDP voilà donc kay. mais pas Moussa sur ce est-ce qu'au Sénégal réellement. kuréel googu nga ñëw ma leen. mais ndax ñu ngi jouer seen rôle ni mu waree. mais en parce tout que cas Sénégal dafa nekk un phénomène muy man muy keneen ku mën a doon ñun dañoo baaxoo. di tas loo xamante ni maag yow. yoon da koy tere yoon da koy tere. te la loi elle est là la protection des données personnelles est là et au-dessus de tout yow sa audio boo ma envoyé privé c'est une donnée personnelle man bu ma ko tasaaree yow da nga may porter plainte et tu apportes la preuve que ni man maa ko tasaare bu boobaa yoon day dal sama kaw. Vous voyez autour de l'actualité coach. dinañ ci ñëw dencal ma épisode boppam. parce que on va procéder étape par étape quoi. lu baax na. boo amul dara loo dolli ci point bi ñu ubbee rek. ma xuus nag ci. aw ma lu ma ci dolli te dootuma ci dolli dara. fi mu toll nii xam nga ci lan laay dolli. waaw luy jëmale réew bi li nga xamante ne nag sama domaine de prédilection la qui est la justice. qui est le droit. nga xamante ne nag dama ko jàng tarbiyu ko. buñ ci amee luñ ci wax nañ ci waxtaan. waaye bu weesoo loolu. nañ wax ci économie développement réew beeg nangam yii moom débat bii nii. jërëjëf wax dëgg yàlla. mooy loolu jërëjëf di nuyu ñu ñuy